Bonjour sama gars yi, j'espère que yéen a si jàmm bu baax. Alors tey pour suñ suite formation devenir développeur front-end en 30 jours bi avant ñoo aller plus loin tey dañuy def benn révision genre benn pratique comme si luñ jot a gis yëpp concernant si balise HTML yi image yi liens yi liste yi ak formulaire yeeg yooyu noonu ak ñaari projet yii nii yu ñuy réaliser. Du coup pour explication avant de commencer première bi mooy dañuy créer benn page à propos de moi mooy buy wax si yow. Après ngeen dugal fi par exemple seen prénom seen tour complet seen âge ak benn description maanaam ngeen wax tuuti si yow quoi ngeen ne par exemple man lii laay def développeur la nangam ak nanga et tout mais objectif bi mooy ngeen utiliser balise titre yi comme h yeeg yooyu paragraphe yi et tout ak tamit section yi c'est probablement section wala article quoi comme concernant description beeg yooyu noonu. Maintenant deuxième exercice bi moom mooy affaire image yi lay concerner liens yi ak liste yi. Du coup fii dañuy créer benn page profil boo xamante ni dañuy dugal foofu sa image de profil nga siy dugal say lien par exemple comme say compte Instagram wala Facebook et tout nga dugal foofu lien yi la yóbbu si page yooyu benn liste nga wax lan mooy say passion ak say projet et tout après si suuf day amal tamit benn formulaire de contact quoi nom email message. Maintenant avant ñuy commencer déjà dañuy ouvrir projet bi et aussi li ma leen bëgg wax mooy avant ngeen continuer vidéo bi et tout mën ngeen def fii ni benn pause ngeen réaliser exercice beeg yooyu noonu ba pare soo leen ko defee ba pare après ngeen dindiwaat pause bi mën a xool correction bi quoi parce que lépp si benn vidéo bi du coup dañ leen di conseiller à ce que ngeen pratique essayer seen bopp ba pare après ngeen soog a ñëw àggale vidéo bi pour xool correction bi si vidéo bi quoi. Voilà du coup ñun déjà dañu tijji projet bi formation front-end HTML voilà projet baa ngi nii fii la ñu yemoon la dernière fois comme si concernant formulaire yeeg yooyu noonu quoi. Maintenant tey pour suñu exercice bi ñu war a réaliser dañuy créer benn dossier bu bees déjà voilà ñu def nii voilà du coup ñun fii déjà li ñu njëkk a def mooy dañuy créer benn dossier bu bees tuddee ko TP léegi après ñun dossier TP boobu nañu tijji quoi bon pas si terminal bi bon nañ def nii li moo gën simple et tout open folder HTML TP voilà ins bi nii ñu ngi suñ dossier TP bi et tout du coup dañuy créer fii benn fichier exercice ou bien exo1 quoi exo1 point html voilà après ñu créer suñ beneen fichier tuddee ko exo2 point HTML comme li ma leen wax toujours n'hésitez pas à ce que ngeen essayer seen bopp ba pare avant ngeen continuer kii bi quoi vidéo beeg genre yooyu noonu. Voilà du coup fii pour structure de base fichier HTML la ñuy def comme toujours déjà doc pour indi structure de base bi voilà mi ngi nii léegi titre bi mën nañ ko tuddee par exemple exo1 révision quoi voilà mi ngi nii suñ neexee tamit ñu tijjiwaat ko fii bon mi ngi def nii déjà pour am tout espace voilà mi ngi exo1 révision léegi fii nee nañu créer une page à propos de moi bon ñun exo1 lañ ko tuddee mooy mënoon ngeen kaa tuddee par exemple à propos point html quoi léegi fii lay commencer insérer ton nom ton âge et une description courte maanaam da ngay dugal comme ça non nga utiliser sans oublier que da ngeen ko utiliser balise titre yi ak paragraphe yu complète correctement quoi. Du coup ñun liñ njëkk a def mooy utiliser balise H1 mooy benn titre H1 balise titre H1 pour wane ni fii mooy page à propos du coup dañuy bind H1 après ñu daal ni bienvenue bon fii ni ñu daal ni bienvenue sur la page à propos par exemple quoi voilà lii mën na nekk
voilà ñu daal ne ko ni bienvenue sur la page à propos. Voilà, bon nañ réduire tout exercice bi fii ci côté bi. Voilà, bienvenue sur la page à propos. Maintenant li mooy première chose à faire quoi, mooy benn balise titre pour wane ni bon fii mooy page à propos, ou bien mën ngeen fi benn juste page à propos sans bienvenue et tout quoi. léegi après li ñuy def mooy avant ñoo dugal comme prénom nom yeeg âge ak yooyu dañuy créer par exemple benn section, mën nañ créer benn section boo xamante ne moom mooy englober lépp quoi. léegi si biir section bi ñu daan def par exemple benn H2 buy wane ne nom. après si biir H2 bi par exemple ñu daan def kii bi quoi, ñu daan soog bind valeur nom bi. par exemple je vous montre comme fii nii mën nañ ne ni H2 gis ngeen, après ñu daan ne ni par exemple nom gis ngeen 2 points, après fii par exemple ñu def nom bi si biir quoi, comme nii laa leen bëggoon wax. de ce fait après fii mën ngeen bind seen nom bu leen neex quoi, Mamadou par exemple. wala beneen option bi mooy par exemple au lieu ngeen utiliser H2 tamit su leen neexee mën ngeen def nii, ngeen utiliser par exemple benn P gis ngeen. léegi si biir P bi après ngeen def par exemple benn strong nii, ngeen daan ne non gis ngeen, maanaam pour mu def ko en gras quoi 2 points, après ngeen bind seen nom directement quoi, par exemple Mamadou. lii aussi mën na nekk, lii tamit première option la. léegi après aussi mën nañ dugal comme par exemple âge bi. léegi si suuf mën nañ defaat tamit même chose, soit mën nañ ko enchaîner si biir même P bi, wala ñu créer beneen P quoi. ñu daal def nii par exemple ñu daal ne nii strong, voilà strong âge gis ngeen, ñu daal 2 points, après ñu ñëw si côté ñu bind par exemple c'est pas 20 ans quoi. lii aussi mën na nekk. voilà léegi après pour dugal description bi foofu mën nañ def par exemple benn P sans strong, wala mën nañ def P par exemple P nii. léegi si biir ñu daal ne ni strong ñu daal ne description, lii mën na nekk aussi. léegi après si suufam ñu def fi description bi quoi, ñu daan par exemple je suis développeur full stack par exemple. lii benn description la, su leen neexee aussi tamit ngeen continuer ko quoi. maintenant li ngeen war a xam mooy que ni par exemple fii nii am ngeen plusieurs options pour bind ko, mais l'essentiel mooy à ce que ngeen utiliser comme différentes balises yi ñu gis quoi, comme les balises H1, les balises P, les sections et tout quoi. mën ngeen utiliser tamit ay balises H2, mais mënuñ utiliser balises yëpp si benn exercice bii nii kese quoi, parce que balises yi dañoo bëri et tout, et que donc c'est pas forcément que dañoo war am ñun ñëpp même exercice même kii bi même résultat bi, parce que approche yi bëri na, balises yi bëri na, donc ku nekk mën nga utiliser approche bi la gën a arrangé quoi. ñun fii ni approche bi utiliser mooy dañoo déclarer suñ benn H1, après ñu def fi kii bi titre bi par exemple bienvenue sur la page à propos de moi par exemple. voilà léegi après fii biir ñu créer suñ benn section pour mu englober lépp. su leen neexoon ngeen def fi par exemple benn div, ba tey ça va marcher aussi. après léegi si biir ñu def fi par exemple benn nom ak balise strong pour mettre en gras comme kii bi attribut bi, après ñu jox ko valeur bi. fi tamit même chose quoi, après description tamit même chose. lii moo nekkoon correction exercice 1 bi, mooy créer page à propos de moi, insérer nom, âge ak dugal description bi quoi. maintenant dañuy jàll si deuxième exercice bi, moom mooy bi gën a complet aussi tamit. voilà du coup pour ça fait déjà dañuy fermer exercice, dañuy dugg fiche exercice 2. voilà mi ngi nii. léegi ñu def structure de base, voilà mi ngi nii. léegi titre bi ñu dugal fa par exemple révision image liste formulaire quoi. voilà lii moom mooy kii, moom lañ def comme définir titre pour exercice 2 bi quoi. léegi maintenant fii dañu ne exercice créer une page avec ton image de profil, maanaam sa benn photo moo fi nekk rek, wala ngeen jël benn photo quelconque bu leen neex ngeen def ko fa. après des liens vers tes réseaux sociaux,
après une liste de tes passions ou projets, après benn formulaire de contact quoi. léegi fii la première chose bi ñu njëkk a def mooy nee dañuy dugal image. Du coup mën nañ def fii ni par exemple H1 toujours, commencer benn H1 pour titre bi. ñu daan na par exemple bienvenue sur ma page par exemple quoi, voilà. mais ni léegi dugal image bi avant ñoo dugal image mën nañ def par exemple cette fois ci benn div, puisque la dernière fois section lañ utilisé woon. léegi fii ñu def fi par exemple image de profil, ou bien ñu bind par exemple je sais pas def benn H2 benn P déjà, parce que H2 écriture day xaw a rëy. voilà mais ngi nii léegi fii ñu daal di ñëw comment dire, léegi ñu daan par exemple image de profil, gis ngeen. léegi si suufam fii la ñuy dugal image bi par exemple ñu daal def fii par exemple img, ñu bës entrée, gis ngeen. léegi alt mooy alternative, mooy bu fekk image bi affiché bu la lay affiché. ñu daan nag par exemple image profil, ñu def ko fi, gis ngeen. mën nañ ko lancer tamit, voilà mi ngi image de profil. mën nañ sax dindi kii bi quoi, mooy titre bi si kaw quoi, voilà image de profil. léegi source bi fii nii ngeen ñi koy jox par exemple comme seen image bi fan la nekk quoi, image bi ngeen bëgg a dugal ak yooyu noonu. léegi fekk image bi si même dossier la da ngeen def par exemple slash, ngeen jox ko turu image bi. bu fekkee si beneen site la ngeen copier lien bi. du coup ñun mën nañ dem par exemple dem site bi ñu naan Pexels, copier foofu benn juste benn lien image pour am fii benn image quoi, voilà. du coup site bi mu ngi nii. léegi fii voilà mën nañ jël image bii nii par exemple ñu copier lien bi. léegi si biir src bi ñu dugal fa lien image bi, gis ngeen. cette fois soo xoolee image dugg na mais daa xaw a rëy sur la page, donc dañuy wàññi taille bi fii. ñu daan ne ko 8, ñu daan ne par exemple 200, gis ngeen. soo leen xoolee tey image bi kii na quoi, gën na yem ak yooyu noonu. mais fii objectif bi mooy ngeen def comparer seen image de profil, mais ñun jarul ñu nekk fii di si sonal suñ bopp di wër ay image profil di photo tout ça quoi. léegi deuxième chose ñu nañu des liens vers tes réseaux sociaux, mooy maanaam comme yow bu fekkee par exemple say page Facebook, Instagram et tout quoi, nga def fi lien bi. de ce fait loolu pour ce fait dañuy créer par exemple beneen div, gis ngeen. léegi div bi ñuy créer ñu daan ne par exemple ñu def benn titre peut-être benn H3, ñu daan ne ni par exemple mes réseaux sociaux quoi, gis ngeen. léegi après si suuf la ñuy def par exemple fii nii la ñuy dugal lien yi. léegi pour dugal lien balise A la ñu war a utiliser, donc ñu daal ne par exemple A. léegi href bii nii ngeen dugal par exemple lien bi. après si biir A bi ngeen def par exemple mon Instagram par exemple quoi, mon Instagram, voilà gis ngeen. lii mën a nekk après fii voilà Facebook, Twitter et tout. mais soo leen xoolee lien yëpp a taxaloo. du coup mën nañ def ay BR sur côté bi quoi, puisque commencé guñ CSS beeg yooyu noonu, te liste yi pour après la. donc fii duñ utiliser kii yeeg yooyu noonu, voilà. léegi fii mes réseaux sociaux, gis ngeen. soo leen xoolee defal nañ par exemple fii nii mon Instagram, mon Facebook, mon Twitter. léegi da ngeen copier seen lien, comme par exemple seen lien page Facebook wala sa lien TikTok, sa lien Twitter wala Instagram moom ngay copier. après directement ngeen coller ko si biir quoi, ngeen coller ko si biir mooy href beeg yooyu noonu. de ce fait après soo cliquer da lay yóbbu directement si sa Instagram, voilà. léegi moom mooy deuxième question bi, comme par exemple créer benn page bienvenue, def seen photo de profil, titre bi ak seen ay liens quoi, seen ay liens réseaux sociaux wala genre yooyu noonu. léegi nag beneen bi mooy liste de tes passions, maanaam dañuy créer benn liste non ordonné, daal di wax comme yow yan mooy say différentes passions genre yooyu noonu quoi. du coup mën nañ def fii par exemple benn H3, ñu def par exemple mes passions quoi, mes passions. léegi fii ñu daal def fi benn liste, ñu daal ne ni UL mooy liste non ordonnée, parce que bu fekkee ordonné la OL la. léegi après si bi ñu daal ne ni par exemple LI. su leen neexee aussi tamit fàttali naa leen war raccourci, maanaam bu fekkee da ngeen bëgg a bind liste bi ngeen bëgg a bind 4 fois, au lieu balise bi ngeen bëgg a bind 4 fois, au lieu ngeen ni par exemple di def nii, au lieu ngeen ni copier coller liste bi LI bi nii,
à chaque fois di ko copier coller nii di copier coller wala di ko bindaat seen bopp li gën a yomb mooy ngeen def nii LI après ngeen bës étoile gis nga étoile ngeen def par exemple 4 gis nga ngeen bës entrée directement da leen koy créer 4 fois quoi. léegi fii mën nañu par exemple informatique fii ñu daan par exemple informatique gis ngeen léegi fii ñu daan ne nii bureautique bon bureautique si informatique la bokk mais bon c'est pas grave fii ñu daan par exemple business après si suuf ñu daan ne par exemple réseau quoi par exemple voilà ñu daan ne par exemple réseau du coup ainsi bii nii def nañ fii par exemple suñ benn page image profil ak titre yeeg yooyu noonu fii ñu dugal lien yi comme suñu ay page Facebook genre yooyu noonu après ñu def fi benn liste pour wax lan mooy suñu ay passion ak yooyu noonu quoi. maintenant dañoo war a ajouter benn formulaire de contact de ce fait bon dañuy kii organiser li déjà de ce fait dañuy ñëw si suufu div bii ni encore bon mën nañu def nii par exemple by espace mu gën a leer voilà du coup fii dañuy créer waa par exemple suñu beneen div ñu daa def de suñu H3 ñu daa ne par exemple contactez-moi quoi comme par exemple formulaire pour ñu mën ñu contactez-moi léegi après fii ñu def fi forme maanaam pour afficher benn formulaire et tout quoi action bon mën nañ ko bàyyi noonu et tout puisque loolu intéressé gu ñu léegi après si biir forme bii nii ñu def foofu par exemple formulaire de contact maanaam day am nom email message du coup dañuy def label déjà daal ne ko label daal dina ni entrée votre nom voilà léegi fi ñu daan ne HTML foo ñu daal def par exemple nom quoi gis ngeen mi ngi léegi après sur le côté fii dañuy def suñ benn BR pour dem alali BR wala ñu def fii nii ñu def fi BR voilà après ñu def fi benn input 2 point text voilà gis ngeen léegi fii nom ñu daal def fi par exemple nom identifiant mën nañ defaat nom toujours léegi type texte la quoi maam nit fii lay dugal kii woo ma yooyu maam nom après si suuf ñu defaat benn BR déjà encore ñu def fi label ñu ak kay demander email am label email après entrer votre email quoi léegi de ce fait soo leen bindee label entrer votre email soo leen ñëw input bi type email ngeen fay def quoi mooy input au lieu muy nekk texte fii email ngeen fi def pour wane ne fii nii email moo fi war a nekk quoi loolu lay jëriñ léegi nag voilà bon c'est pas bien fermé déjà ah ok bon mën naa def nii déjà voilà léegi fii bon fii input la ok input label ok forme voilà du coup fii mën nañ defaat tamit benn BR pour continuer mais maintenant attendez div ok léegi fii nii si biir nom bii nii mënoon nañ def tamit benn placeholder aussi quoi daan na par exemple ñu daan na ko exemple pour jox ko benn exemple quoi ñu daan na par exemple John quoi fii nii comme pour jox ko benn exemple ak yooyu noonu léegi label entrer votre email léegi fii léegi si suuf fi ñu def fii par exemple benn input voilà input type email gis ngeen après day am tamit benn placeholder ñu jox ko benn placeholder léegi si placeholder ñu daan par exemple entrer votre email voilà gis ngeen moom mooy nekk soo leen xoolee formulaire bi si suuf page bi fii di ngeen ko gis fii nii quoi moom moo nekk nii si suuf page beeg yooyu noonu léegi suñ ñëwaatee lan moo des mooy maanaam message am ñu ne ko lan la ñuy doyee quoi par exemple daal bind message am
léegi dañuy defaat tamit déjà benn BR pour dem à la ligne. Après si suuf ñu daan na ko label, ñu daan ne for message, après ñu daan na ko votre message quoi, maanaam wax la ñuy doyee. Maintenant la dernière fois bi ñu def formulaire am na benn balise boo xamante ni wonuma leen ko woon, mooy balise biñ naan si formule si kii la nekk si formule mooy comme li naan text area quoi, maanaam text area gis ngeen area mi ngi moom li muy jariñ mooy par exemple pour nit ki am benn champ boo xamante ni mën na see bind quoi, comme fii nii ñu daan ne ko name, ñu daan ne ko par exemple message, gis ngeen ID ñu ko message. moom bokkut ak ay input text yooyu noonu, moom pour nit ki su bëggee bind ay message wala ay text yu gudd la quoi, moom loolu lay jariñ. mooy text area bii nii quoi, moom loolu moom mooy rôle la, bokkut ak comme ay input genre yooyu noonu, mais toujours day am ay label ak yooyu. léegi après mën nañ ñëw pour terminer ñu daal koy dox fii nii benn bouton def fay déjà benn BR. après fi ñu daan ne par exemple input type submit, après ñu daan ne ko value envoyé quoi, maanaam benn bouton bi tax ñu mën envoyer formulaire beeg yooyu noonu. léegi suñ ñëwaatee si exercice bi pour xool, suñ ñëwaatee déjà pour lim ñu laajoon, voilà ñun dañoo waxoon par exemple pour exercice bi créer une page avec ton photo de profil, image de profil déjà fait, après des liens vers tes réseaux sociaux, mooy comme moom moo nekk nii. léegi liste de tes passions par exemple au projet, moom lañ définir quoi, mooy liste non ordonnée bii nii. après formulaire de contact en nom email message quoi, moom moo nekk nii. entrez votre nom email message. après fii su leen neexee mën ngeen fi ajouter comme si input yi ay requêtes quoi, ngeen bind par exemple requêtes pour wane ni lii force la quoi, maanaam force nit ki dafa war a remplir. fii nii su leen neexee ngeen def si biir input yi quoi, pour wane ni champ bi obligatoire la ak yooyu noonu. lii moom mooy li moo nekkoon tey ñaari exercices yi ñu leen indiloon ak projet bi, mooy par exemple premier bi moo nekkoon déjà créer page à propos de moi, insérer ton nom, âge, description courte, les balises et tout. léegi beneen exercice bi moom moo nekkoon par exemple les révisions sur les images, les listes et tout quoi. et pour vous dire que la formation est toujours disponible, formation devenir développeur front-end en 30 jours, lien plateforme baa ngi education.sendimix.com. formation mi ngi jar 12 500 francs, mais am ngeen possibilité par exemple jënd ko ay par chapitre nank quoi, chapitre yi à partir de 500 francs la. jaa ngeen jëf.